ñu dem ba li gën a bon ñu di ko wax góor jigéen, ñu dem ba am droit de cité, am droit yi ñëpp am, taxal am seeni syndicat, seeni association, seeni béréb yi daje, seeni waxtu yi daje, di laaj seeni xàq ni ko ñeneen ñi def, te amul kenn ku muy naqari ci doomu aadama yi ci jëmm yi yépp gise ko ne lu normal lu war a am la, ndax ku nekk yaa moom sa bopp, liberté la ñu wax. kon doomu aadama ak yëgam ak mosam ak léppam walbatiku jox seytaane boppam, nekk ci matérialisme bu tëx, topp bànnee xam rek, kenn du dox wala nga jóg wala nga yëkkati ku jëm fenn lu dul foo yaakaar njëriñ lu teew, dërëm boo def ci sa poos wala po wala bànneex wala dara ñu di yëkkati ko rek la tax a jóg. xoli nit ñi teqali ko ba mbokk amatul, ku ci nekk rek intérêt ngay seet. waajur dootu yërëm doom, doom dootu wormaal waajur. bu amul loi bu ko forcé defal nii, dara ci xolam dootu ko tiital wala mu yee ko ci li war di ko sant mu di ci xalaat ëllëg, xam ne dana daje borom te dana layoo ay waajuram, layoo ki xaritam, layoo ki dëkkandoom. doomu aadama kon na mu war a def ci jamono bu mel nii, war a gànnaayu am formation boo xam ne mooy tax lu mu mën a dajeel ci jamono bi rek ci cër ba nekkal boromam rek di ko texi ëllëg, lu jafe ngoog. kon doomu aadama bi war na fàggul loolu, tàggat boppam, waajal boppam ba mel na nga xam ne ci lay mën a mucc ci yàqu-yàqu jamono, mooy li xale yi di laaj. loolu lu ci jiitu ragal yàlla jiitu lépp, ndax dara du dara ci adduna lu dul ragal yàlla. lépp lu ragal yàlla andul, lépp loo xam ne yàlla taxul nga def koo amul njëriñ, te dana la lor ëllëg te da nga ko réccu. xam ngeen ni nit bu tëddee ci lalu deeyam ba tàmbali sukkuraatam la mu gënoon a bëgg ci adduna lay gën a sib, loola lay gën a ragal, loola lay gën a bañ, ndax loolaa doxoon digganteem ak boroomam. kon ragal yàlla bu fees dell xol ba tax lay def di la tax a bàyyi, di la tax a jóg, di la tax a toog, di la jooyloo, di la tax a ñàkk sa alal, di la tax a sànq sa jamono ci loolu, di la tax a xuloo, di la tax a mer. ragal yàlla googu dong moo àgg ci darajay seddal nit ci ëllëg safara ak mbugalum bàmmeel ak mettik sukuraat. gannaaw ragal yàlla xam lu nit lu mu nekk war na koo xam, te xam lu du wees mukk min al mahdi ila lahdi la ñu wax, li ko tàmbalee ci bépp bi ñu la tëral ba nga juddoo ba keroog ñu lay tëral ci jaat, wut a xam du wees mukk, ndax nit lu mu dugg te xamu ko mën na caa génn ak neen. te xam yomb na, rajo yaa ngi xamle, télévision yaa ngi xamle, nit ñi mën a xamle ñu fees dell jamono bi. kenn képp ku bëgg a xam sa diine mën nga koo xam bu la jaralee dara. bu la ko jaralul nag te wuti dërëm jaral la fàddu ba am ñetti weer ci àll wala at, waaye sa diine jaralu la ñàkk ñaari fan nga fàddu ko sa kër wala ñetti fan, wala nga ñàkk dara ci sa alal, na la wóor ne sa ngëm googu kat aggul ci daraja ji ngëm di fegale nit mbugalum bàmmeel wala safara yawmal qiyaam. boo xam loo ba xam sa diine nga ragal yàlla, ragal nga xewaat. faral na muy waxtaane ragal yàlla ne leen taqwallahi mooy iman. al iman ak al amalu saalihu ñoo ànd. al amalu saalihu mooy lan? mooy jëf ji set ëllëg mbugalum àllaxira. ma ne ngëm mu ngi mel ne garab booy jëmbat mu aajo woo suuxat nga di ko arrosé bis bu nekk, bu maree mar waloo ko buñ ko suuxatati ba mu yàgg mu dee. noonu la ngëm mel. ngëm da nga koy dundal, xol dafa laaj ko suuxat. suuxat gi mooy lan? na ngay wéet di xalaat sa ëllëg, na ngay xalaat siraayu bàmmeel, na ngay xalaat jéggi siraat, na ngay xalaat bis bu ñu dajee ci bis penc ba ak yàggaayu bis penc ba, na ngay xalaat yàgg bi ngay yàgg ci bàmmeel, laaj ko malaayika yi, na ngay xalaat yooyu yëpp di xalaat xaq yi nga ameel say moroomi jaam,
di xalaat li nga sàggan ci adduna ba sa dund passé te ëllëg daañu la laaj sa dund gi ci lan nga ko sànq sa ndaw gi ci lan nga ko ràppal alal ji dugg sa loxo fistin bu ci ne na mu duggee sa loxo ndax lu leew la wala lu léewul na nga ko sànq na nga def ba mu tàggoo yow ci loo ko dugal ndax lu dagan la wala lu araam daañu dafa laaj ëllëg waxtiyaaru suxbati wal mujaalasa gannaaw loolu nga tànn ñi ngay jaxasool tànn ñi ngay lëkkool tànn ñi ngay waxtaanal ndax li ma waxoon ne xol kat mu ngi mel ne garab bu ñuy suuxat li koy suuxat ma tubbi ci wéet di xalaat yooyu di xalaat sa borom jaamu yàlla julli goo teewlu sa borom gën jaamati teewlu koor goo def ngir yàlla ndimbali goo dimbali julli ngir jëmm yàlla lor joo mën a tegal nit nga def ko ngir jëmm yàlla rek li ngay def nga sellal ko nga xam ne yàgg sa borom rek nga teewlu yooyu mooy li suuxat ngëm di ko màggal xam ngeen ne ngëm dana dem ba àgg ci dëgëraay foo xam ne nit ki day mel ne dafa jàkkaarloog boromam day mel ne yomal si am taxaw na ba pare muy jàndoog li koy xew lépp mu mel ne lu mu teg ay bëtam muy quwwatul iman moom la ñu tuddee yaqin yaqin nag maarifa nekk ci gannaawam ñu misaale ko ni mu la leere ne mosuloo dem màkk waaye mu leer la ne màkk am na ndax ak mu ne nga gis ñi tey dem di ñëw ñi ajeeg ñi umra buñ di ko nekk di mu wóor la ne mbooloo mi lépp mënuñoo ànd ci ay nax mu wóor la ne kon màkk am na waaye nag teguloo ko sa bët xamuloo màkk nam mel xamuloo fa dara kooku mooy yaqin waaye mën nga koo waat yaqin ngoog maarifa nag mooy nga dem ba àgg fa def sa aj def sa umra xam ruqayaat ruqaar ya la fa nekk lépp noonu la nit ñi wutee kon daraja yi ngëm noonu la wutantee xam ngeen ne yomal xiyam lëndëm bu tëx bu mel ne bi ma misaaloon léegi moom la jaam yi di jëmee ca bésu pang ba ca fa ñuy daje waaye kenn ku si nekk sa leeru ngëm rek nga moo lay leeral yoon wi ngay jaar yoon wi rabbu yeeg pusa yeeg lancet yeeg dagg bi ak xaaxam bi ak xali safara yi ko feet del doo gis foo teg sa tànk loolu ngëm rek lay niital ñii seen ngëm mel ne sondeel buy tàkk ñii mel ne xalu safara waxam da nga koy